bu ngeen ñu doon suivre ci partie bu njëkk bi da ngeen di gis ne ñi ngi taxawee woon ci ñetti xeetu ñaan yi nga xam ne moom la nit di ñaane bu feebare bi ci njëkk mooy maanaam buñ nee ñetti xeetu ñaan nag waxuñ ne ñett yëpp nga war a jëlandoo dëgg la boo ko mënee jëlandoo yëpp baax na mais tamit ñett yi benn bu ci nit man rek di ko fajoo baax na bi ci njëkk mooy boo feebaree bu la neexee nga teg sa loxo fii metti wax allahumma rabban naasi adhibil ba'sa ishfi anta shaafi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqama boobu benn la ñaareel bi mooy bu la neexee itam nga wax lii bismillah nag benn yoon nga koy wax boo waxee bismillah benn yoon lii nga ciy teg moom juróom-ñaari yoon nga koy wax a'udhu bi izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir waaw beneen bi itam mooy bu la neexee nga wax baat yi bismillahi te baat yi nag moom su boobaa doo moccal sa bopp mais keneen ngay moccal bu ñu la indiloon ko boppam di metti wala tànkam di metti wala loxoom di metti bu la neexee boo koy moccal nga teg sa loxo ci boppam wax ko baat yi may bëgg a wax bismillahi urqiika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ayni hasidin allahu yashfika bismillahi urqiika nga waxal ko benn yoon mbokk yi kon biñ paree ci baat yi ñu mocce ñu bëgg a ñëw ci beneen point bi ñu ñëwaat mooy est-ce que ab jullit sañ naa faj ab yéefar wala ab yéefar mën naa faj jullit ak itam ndax góor mën naa faj jigéen ak jigéen dagan na mu faj góor mbokk yi boroom xam-xam yi nekk ci lislaam yépp daganal nañ ne ab yéefar bu fekkee nekkul kuy trahir bu fekkee ku am ni ñu koy waxee nekk na amin maanaam nekk na ku wóor mën naa faj ab jullit loolu dagan na waaye itam góor mën naa faj jigéen mën naa faj góor waaye nag dañ ne fii xaalati darura mooy lan ci situation de contrainte li tubaab di wax contrainte maanaam tey pour mu gën a leer ci bopp nit ñi mooy li lislaam gënoon a bëgg day mooy góor ñi di faj góor ñi jigéen ñi di faj jigéen ñi waaye nag bu ñu xool par exemple bu ñu jëlee fu mel ne Sénégal pour jigéen ñi di jàng yenn xam-xam yi dafa jafe te xam ngeen ne médecine dafa yàgg ndax médecine mën nga koy jàng am ci 7 ans wala 8 ans wala 9 ans at ya ngi cay durée di ko jàng dafa yàgg te da ngay gis ne pour jigéen ñi nangu caa toog durée ca at yooyu ba am ca xam-xam bi ñuy am dafa jafe moo tax da ngay gis ne hôpital yi sax pour ñu am ay gynécologue yu jigéen wala yooyu day jafe ndax lan temps bi mu laaj pour jàng ko jigéen ñi dañ ko cee nanguwut a def moo tax ba da ngay gis ne da ngay dem ci hôpital gis fa gynécologue bu góor mooy visiter jigéen ñeeg yooyu visite ba muy visiter jigéen ñi nag dagan na ndax lan dañoo amul ay jigéen yu ko jàng ba mate ko looloo tax mais day li gënoon mooy vraiment ñu soññoon jigéen ñi bañ jàng ko ba jigéen di faj jigéen góor di faj góor loolu moo gën waaye nag vraiment suñu gisee ne nag xam-xam bi yaatuwul noonu ba nga xam ne dañu fekk loo xam ne góoroo ko waroon a defal jigéen waaye nag wax dëgg yàlla góor a ko waroon defal moroomu góoram mais gisuñu beneen góor bu ko man jigéen rek lañ gis jigéen gi sañ naa faj góor gi wala loo xam ne jigéen a ko waroon defal moroomu jigéenam waaye xool nañ jigéen gu jàng xam-xam bu ko mate nekku fa góor rek fa nekk góor mën na ko defal jigéen gi kon daal ci gàttal daal góor mën naa faj góor jigéen mën naa faj jigéen waaye nag islam de loolu gënalu ko woon bu sañoon daal ñu yaatal xam-xam bi ba lu góor jàng jigéen jàng ko góor ñi di faj góor ñi jigéen ñi di faj jigéen ñi ñu ne waaw lan moo tax ñu ne ab yéefar mën naa faj jullit ñu ne li tax ñu ne ab yéefar mën naa faj jullit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay mushrikuun ay yéefar yoo xam ne daana jëflanteeg ñoom ci wàllu maanaam ñu koy faj waaye itam da ngay gis ne li tax ñu ne jigéen itam mën naa faj góor mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ daan xare jigéen ñi ñoo daan féetewoo wàllum paj
waaw jigéen bu masaana dem xare daawud yor ngànnaayam di xeex de déedéet dañ ne ko ku blessé rek yéen jigéen ñi yéen a ko war a faj kon ginnaaw yonent ci jamono yonent bu ñu daan xare jigéen ñi ñoo daan faj ñi blessé ñu ne ah kon kay jigéen dagan na mu faj li nga xam ne mooy góor loolu itam lu jar a bàyyi xel la mbokk yi itam almahaajir as-sihhiya mahaajir as-sihhiya mooy lan mooy par exemple su fekkee nit dafa amee ay feebar nan la ñuy fexe ba mu yem ci moom rek te mu bañ a wàll ñeneen loolu itam lislaam da cee wax lu yaatoo yaatu moo tax kon ñi nga xam ne dañu amee feebar buy wàlle islaam dafa bëgg ñu ber leen bu nee ñu ber leen nag waxuñ ñu sànni leen di leen seetaan déedéet ñu beral leen seen néegu bopp ba nga xam ne duñ mën a jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo wér ba leen di lor ndax yonent bi sax da koo bañ ba waxuma la sax ci cadre nit ak nit mais mala yi sax bëggul ñuy wàllante boo gisee ci benn xadis muy wax ne laa yuridanna mumarridun ala musahih maanaam même boo yoree gëléem gu feebar sax bul ko wëgg fa ñuy wëggee gëléem yu wér yi ndax mën na leen a wàll ginnaaw nag ci gëléem ak i mala rek la koy waxe rawatina nag ci cadre doomu aadama foofu moo gën a yey moo gën a jaadu ñaareel mooy taa'un mooy lan mooy épidémie lu mel ne ki épidémie choléra wala épidémie paludisme wala tuberculose feebar bu tasaaroo bu amee ci dëkk loolu lu ca lislaam wax ab dëkk saa bu ca feebar bu tasaaroo amee lislaam bëggul ku voyager jëm fa bëggul ku fa génne di dem beneen dëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola santaan par exemple tey bu ñu ñëwoon Mali day choléra am na fa bëgguñ kenn jóge beneen réew di dem Mali bëgguñ itam kenn jóge Mali di dem beneen réew waa Mali nañ yem seen réew ñu nekk ci yeneen réew yi itam buñ dem Mali googee ci misaal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju minha wa ida waqaa bi ardin wa lastum biha fala tahbitu alayha maanaam nee na feebar bu tasaaroo épidémie choléra wala tuberculose wala benn feebar bu tasaaroo saa bu amee ci dëkk nee na dëkk boobu bu fa kenn génn bu fa kenn dugg kon buñ ne woon kat vraiment dëkk ba ñuy wax Kolda ci misaal dafa am feebaru choléra dañ ne Kolda kon bu fa kenn duggati bu fa kenn génn na waa Kolda toog Kolda ñeneen dëkk yi amagul feebar boobu buñ demati Kolda ba keroog ñu ne feebar boobu jeex na Kolda ñu soog nag commencé waat nit ñi di fa dem ñoom it ñuy génne di jokkoo ak ñeneen dëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne laa adwa wala toyara l'islam bëggul nit feebar di jaxasoog ñi wér di leen wàll waaye itam wala toyara mooy lan gaafal l'islam da koy tere par exemple nga naan bu ma xëyee bu ma taseeg jigéen sama journée day neex bu ma taseeg góor nag damaa war a dëppaat wala bu ma taseeg ku bokk ci xeet wi sama journée day neex wala yu mel ne yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko julli ñi bàyyi waaw bu ko defee itam ñu ñëw ci baneen mbir mooy nit bu feebaree jullit ñi dañ ko war a seeti loolu itam lu jar a bàyyi xel la même bu dul jullit sax sa mbokkum doomu aadama rek maanaam ay valeur humaine la yoo xam ne l'islam da ko maintenir sa mbokk doomu aadama bu feebaree da nga ko war a seeti à plus forte raison nag mu nekk ab jullit mbokk yi moo tax kon dagan dafa war mbokkum jullitam bu feebaree jullit mbokkum jullitam bu feebaree dafa war mu seeti ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu wax ne at'imul jaa'i'a wa 'udul marida wa fakkul aani yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen joxe aw ñam di seeti ku feebar te képp ku ñu jël otage laaj ko ab somme na ngeen ko dimbale ki somme bi ba mu joxe ko mën a libre yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ay valeur la yoo xam ne c'est des valeurs islamiques yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci soñu jullit yi waaye nag sopp nag nit bu feebar bu seetee ku feebar mu ñaanal ko yàlla saafara ko waaye itam mu di ko defal pour muy gën a muñ di ko wax ne ah feebar bi kat xëy na kii na metti na waaye nag incha allah day wér waaye daal loo xam ne day tas yaakaaru jullit bi boo ko seetee bul ko wax par exemple ngay seete ku feebar naan ko feebar bi de daloon na diw waaye dañ ko opéré woon ca la jaare sax faatu wala nangam ñu ne yooyu islam bëgg ko déedéet dee ko wax luy tax xelam gën a dal luy tax yaakaaram gën a yokk itam ndax sax ndeysaan ba léegi itam dañoo bëgg boo seetee ku feebar bul fa yàgg maanaam daal gën jaa bari na nga fa am 5 minutes rek waaye seeti ku feebar toog fa lu yàgg di wax ay détails rek loolu itam bëgguñu ko
ndeysaan daañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu musaane seedi ku feebar lan la ko daan wax daf ko daan wax la ba'sa tahurun insha allah maanaam da ko daan wax naan ko feebar bi de garaawul moom day dina wér. waaw kon loolu itam bàyyi xel ne jullit bu nekk war na koy bàyyi xel ne itam du ab jullit rek nga war a seeti waaye ab yéefar itam bu feebaree war nga koo seeti ndax nee nañ am na benn xale yahud bu ñu daan wax Abdul Quddus xale yahud boobu ñuy wax Abdul Quddus ndeysaan li muy doon yahud yàlla da koo xiroon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy nekk ci yonente bi rek ndeysaan bëgg ko lool te duggagul ci lislaam nag bi mu feebaree li muy doon yahud yonente bi waxul ne kii du ab